sëriñ daara yi ñooy masawu coono réew mi yëpp di naqarlu élection yi nga xam se ne dàq nañ ko di dankafou président de la république mu jàpp date élection ci ni mu gën a gaawee rax ci dolli lam leen digoon ca jam ñaajo ceeb bi jot a jénn mu jur coow lu bari xaalis bi tëgg témbe ca xamuñu fu mu tëgg témbe mu tàgganti ko balaa la déew kàddu sëriñ daara yi niveau Ndakaaru Njaay. mbokki Sénégal mbokki bitim réew ñu ngi fii ci Daaru Quran tey jii tombe ak dibéer ñaar fukki fan ak juróom région Dakar nag moo daje ak mboolem département yi nga xamante ni ñoo ko ëmb mooy juróomi département ngir ñaari mbir ba ca njëkk nag macha allahu taala ci ndigal suñu bàyyi Kéba mi nga xam ne mooy président ak suñu secrétaire général ñoo xamante ni ñu ngi taxaatu wataniya waaye nag région Dakar tey jii ñu ngi masawu Sénégal bis la woo xamante nit ñi da ko doon xaar mu nekk bis bu symbolique boo xamante ne nii waroon nañ ci tey tànn ki nga xamante ne nii moo war a jiite réew mi mu nekk 5e président mais suñu borom def na mu fomm Sénégal yëpp a ngi koy méttilu waaye waa daara tamit ñu ngi koy méttilu ñuy ñaan ki nga xamante ne nii moom la yàlla jiital ci réew mi mu xool naka lay organiser ay élection yu gën a gaaw ngeen ko joxe woon ci Sénégal ci lu rafet mu daal di koy delloo ci lu rafet ëllëg mu am mooy rafet su loolu passé li nga xamante ne nii digoon na ko daara muy le 28 novembre muy journée daara su ñëwatee ñu war cee def évaluation mu am lu mu leen digoon muy 6 milliards mu bari coow lool te ku nekk gis na ne taxaw na wax ne joxe na ko ba fii ñuy wax ak yéen nee na 1 milliard moom la ñu organisé 1 milliard ba ceeb la jur na coow ku ci nekk nag ñu ngi naan yéen waa daara di waratu leen wax dara ndax li leen président defal ñi koy wax ne monsieur le président la nga digoon daara yi mbooleem 14 régions yi benn rek lañ yëpp ne jot na muy dugal yeneen yi ci des yëpp dégguñu gisuñu xamuñu kon nag ci ndigalu kilifa yi taxaw ak ñu ñuy dégg waxtaan nañ point yu am solo lu jëm ci réew mi ak lu jëm ci point boobu nga xam ne président waxoon nañu ko te yëg nañ ne wàcc na waaye mu ci diggante bi xam naa ne su déggee suñu wax dana ko réglé kon fii ak fan yu néew insha allahu taala danañ fi dajewaat waxtaan ci woo ñi nga xamante ne ni mooy média yi lañ bëgg a wax yépp ñi daan ko fay wax ca loolu su boobaa dana dépassé Dakar yaakaar naa région yëpp dana ci bokk ak département yi kon nag ngir déglu ñu salaamaaleykum wa rahmatullahi